salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp tey dama bëggoon ñu waxtaanee xobi màngo ndax njëriñi kese la moom it te yàlla dogal na ñun liñ ci xam li ci ëpp mooy bu la pont jamee ñu ne la dawal wuti xobi màngo baxalte naan balaa ngay tétanos lu wér dafay aada ci tétanos waaye xobi màngo njëriñam romb na ci aar nit ki ci tétanos waaw danañ ko romb rek di ko xeeb nii waaye xobi màngo lu mën a faj la bokk na nag ci sax balaa ñuy dugg ci njëriñ yi wax ne lu bari ferñeent la moom xobi màngo dañ ci mën a lim lu mel ni azote lu mel ni potassium lu mel ni fer vitamine B vitamine C ak yeneen xeeti ferñeent ndax bari nañu azote boobu nekk ci moo tax màngo mën a meññ waaw parce que azote dafay dundal suuf moo tax it tool bu am màngo boo fa bayee leneen sax loolu day gaaw a meññ ndax azote bi jógee ci màngo gi dafay dundal suuf sax waaye azote boobu nekk ci xobi màngo moo tax xobi màngo boo koy jëfandikoo day waral sa deret di daw normal ci sa yaram loolu moo tax xobi màngo mën dara ci tension hypertension mën dara ci li ñu tuddee AVC ñaar yi yépp xobi màngo da leen di faj di la ci aar waaw waaye bokk na ci njëriñu xobi màngo mbokk yi képp ku amee xurfaan di ko jël mën na koo faj xurfaan moom ngeen di tuddee bronchite yéen ñi jàng tubaab baax na ci li ñuy tuddee chopis xobi màngo baax na ci tawat yu ñuy tuddee hépatite tawat jàngoro ju bari ci jamono la te gis nga xobi màngo buñ booleeg sexaw mën na wéral hépatite naka nga koy defee yow mi amee tawat bi utal fukki xobi màngo xob yu tooy yi nag laa wax nga boole ko ngëbuloo xob sexaw nga baxal xobi màngo yi ci 1 litre et demi ndox bu baxee nga doog a jël sexaw mi sotti ci biir nga fexe di ko naan par digg kaasu weer suba bëccëg ngoon bu jeexee nga tollanti boo ko defee traitement te tàyyi woo da nga dem ba loolu saafarawu waaye xobi màngo képp ko am hypertension di ko jëfandikoo dala koy fajal defe naa barki démb rek joxe woon naa fi secret ne moom it boo ko boolee saxaw di ko jël moo gën a gaaw waaw xobi màngo saxaw moom garabu tension yi ñu lay wax yu bari boole xobi màngo saxaw moo leen ëpp doole xobi màngo képp ku sibiru wala nga am grippe nga wut ko boole ko xobi ngéejaan mu fajal la ko ci lu gaaw danga amee grippe wutal nga bu loxo xobi màngo nga bu loxo ngéejaan xobi màngo yi ngay baxal bu baxee nga def ca xobi ngéejaan yi di ko jëlee comme ni ma ko waxee léegi rek ci sexaw bi sibiru si dalay teggeeku li ñuy tuddee tuberculose jàngoro juy wàlle la sëqat su bon si am na ñu bari ñu ngi hospitalisé ndeysaan ndax moom te lu yomb la koy faj xobi màngo nga boole ko xobi witten day faj tuberculose ba mu wér péng xobi màngo xobi witten boo leen boole léegi nga jug dox say soxla benn bu ne nga bu loxo nga boole leen baxal leen 5 minutes ci 1 litre et demi ndox ki amee jàngoro ji ci naan kaas gu mag suba ak bëccëg ak ngoon mu teggeeku ko waaye xobi màngo baax na ci angine baax na ci yaram wuy tàng baax na ci asma baax na ci biir buy daw xobi màngo dafay dindi say mbalitu yaram ñi nga xam ne dañuy amee piir buy jooy fi ñu toll te boole ci buñ demee gannaaw kër yu ratax mu ñuy génne ci ñoom daanaka ngelaw rek ak lu ratax mu ñuy génne ci ñoom boo bëggee mu saafarawu da ngay wut 2 fukki xobi màngo nga baxal ko ci 2 litres ndox ba mu baax nga wut xorom def ca nga bu la xorom nga xorom ko nga wut lem def ca waaw lem bi nag dañ ko gi suukaree rek waaw boo ci defee 2 kudd yu mag ba 3 baax na nga yëngal nga di ko naan par digg kaasu weer suba ak bëccëg ak ngoon ki biiram di jooy
bu demee gannaaw kër ngelaw wala yu ratax ñuy génn ci moom da koy faj. waaye xobi mango yow mii jàmbat boobu buy métti foo toll wut ko waaw yow mi amee biir buy métti wut ko. bu dee da ngaa dëkk ak nit ku nga xam ne dafa xaw a am wéri di xel, dafa am dépression, dee ko faral di baxalal xobi mango yu tooy yi, bu seddee nga jox ko mu sangoo ndox ma. ki nga xam ne dafa am day gis mbaax muy métti, jigéen juy gis mbaax métti di sonal ko mu tar lool ci moom, wala deret ja di ñëw waaye na muy ñëwee dafa jéggi dayo di sotteeku rek, jamono jooju na wut xobi mango baxal ko di ko naan da koy faj. ki nga xam ne dafa am li ñuy tuddee typhoïde, xobi mango mën na ci dara. fièvre typhoïde am jàngoro la ji nga xam ne li jëpp nag dañ koy jële ci xaye di waaw lekk lu setul wala naan lu desee sell waaw bu ko defee rek doomi jàngoro ji dugg la. typhoïde jàngoro ju métti la, waaye xamal ne xobi mango da koy faj ci lu gaaw. noo nit la mënee faj pëyis waaw ak jabet. waaw jabet néew na lu ci gën a xobi mango yi ngay gis. ak ki nga xam ne dafa lekk-lekk bu bon, dafa lekk-lekk bu am tooke wala dañ ko posone waaw xëy na def nañ la ko yàgg waaye daf lay jural méttitu biir saa su ne. su yàlla dogaloon nga gis garabu mango rek bi nga xam ne da nga mën a am ci xob ya, ngay witti ci xob yu nooy yi di ko sàq mi noonu di mucc ndox mi, boo ko aada woo rek mën nga dem ba tooke googu génn. waaw ki nga xam ne dafa lakk mango xobi mango yu wow yu moo gën ci moom, dañuy lakk xob yi ba mu nekk doom di ko suyal ci lakk ga. ki nga xam ne dafay yuqeel, daanaka yuqeel jàngoro la ci moom, day wut xobi mango lu doy baxal ko suuru ci, waaye tànk ci di ci naan moom it. waaw ki amee feebar bi ñuy tuddee tànk ñay, feebaru tànk ñay, li cëpp benn tànk bi lay jàpp mu néew bi loolu ba sonal borom. waaw kooku bu amee xobi mango mën na ko fajal. moom day baxal xob yi, bu seddee mu koy raxasee tànk ba, waaye da ciy defar di naan. yii yëpp ay njëriñ la yi ngay fekk ci xobi mango. ci yëpp ci nga xam ne wax naa ko ni ñu koy jëfandikoo mooy xobi mango yi wut ci fukki xob nga baxal ko ci liitaru ndox di ko naan par digg kaasu weer suba, digg kaasu weer bëccëg, digg kaasu weer ngoon. bu ko defee yii nga xam ne wax naa ko mu fajal la ko. waaw ndax moom xobi mango njëriñi kese la, njëriñi kese la. comme ni ma ko waxee ci njëlbeen nag njëriñam romb na rek ay nit ku seng xuri wala pontu jam ñu ne ko baxalal naan. waaw njëriñam romb na foofu. li ci gën nag mooy nga wut xob yu tooy yi. waaw jigéen nit mooy nga wittee ko ci garab ga directement, bañ a for xob ci suuf. waaw xob yu tooy yi nga wittee ko ci garab ga. waaw yooyu ñooy yi ci gën. kon nag yooyu mooy leeral yi ñu mënoon indi ci xobi mango, bëggoon ko bàyyi ñëpp rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bul fàttee abonné, bul fàttee abonné, bul fàttee abonné.